أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni mooy borom kattan te mooy borom nguur te mooy borom doole te mooy def lu ko neex. ñu ngi julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko yónni mu nekk yërmande ci xeet wi. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit ji tey dañuy laaj ne ay na nahnu wa salaam fu ñu toll ak jàmm fu ñu toll ak jàmm ci oote ko ak ci jëfe ko ndax ñun dañuy ay jullit yoo xam ne suñu diine mi ngi tudd islaam te islaam tiitram mooy jàmm mooy salaam. kon su fekkee ñàkk nañ jàmm kon ana ñun ak islaam fi ñu ci toll. jàmm ji nga xam ni moom la islaam indi moom la islaam xeexe réer ba tax na mbirum ceddo lu ci bëri nit ñi summi ko sànni ko ci àll ba. islaam bi moo fekk réew génne fa xuloo ak xeex muy Madinatu Munawwara. ñaari giir a fa nekkoon, giir gi ñuy wax Aws ak giir gi ñuy wax Xasraj. mu nekkoon ñaari giir yoo xam ni li ñu leen xame woon mooy xeex yu métti ak xuloo ak tongoo téeméeri at. buur bu ñëw du ci mun dara ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi islam ci benn Madinatu Munawwara moom mujj maanaam fay ay woowu jubale leen tàppe seeni xol bañ nekk benn. macha allah loolu mooy liggéeyu islaam. ñu mujj dund ci mbokkoo, dund ci xaritoo, dund ci jàmm ak salaam. su ko defee ñun lu tax war ñu mën a dund kon ci jàmm su fekkee nga xam ne ñun ñëpp 95% ci Sénégal ay jullit lañ, waaye jàmm ji dafa manqué mu rawati ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay politiciens. dañuy seet ni terrain bii nga xam ne ñoom lañ tuddee terrain politique li fiy xew tax na borom xel yëpp gëlëm nañ, waaye borom xam-xam yëpp tiit nañ, jàq nañ, gor yëpp maanaam noppi nañ. ndax li indi tiitaange gi ak li indi ngëlëmte gi moo di dañoo gis ni terrain bi nga xamee nii ci lañ nekk, moo xam ci côté économie bi la wala ci côté politique bi la wala ci côté social bi la, dafa am nañ ci seetlu. moo di ay bakkan yoo xam ni ña ngay rot, ñuy faatu ci waxtu woo xamee ni ñaare li ñu tuddee manifestation am na, foog nga dégg ay bakkan yu rot. maanaam te yooyu mi ngi gën a takarnaase ci suñu at yu mujj yi. te pourtant bu njëkk ki nga xam ni moo fi jiitoo ñaar fukki at diine jëm bokkoon du diine islaam, waaye naxante nag doomu aadama yi góor nañu ñaar fukki at yoo xam ni lii fi xew tey xew foon te kooku du woon jullit, basé wuloon ci islam. suñu demee ba ñu ñëpp ñuy jullit, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam député la, moo xam citoyen la, 95% di jullit, yii di fi xew. kon war nañ mën a laaj ñun fi ñu toll ak islam bi nga xamee ni moo fayoon ay wa fële ca Madinatu Munawwara ci diggante Aws ak Xasraj. bakkan yaa ngi rot, kaso yaa ngi fees, yépp jóge ci mbirum politique. xale yi takk seeni bagage rañaan topp géej gi di ko sóobu comme ay duusu géej. lu tax ñuy daw? nee na ñooy dañu ragal ni avenir Sénégal yàlla xam fi mu jëm ci wàllu économie, ci wàllu politique, ci wàllu sécurité. mu mel ni kilifa yi nga xamee ni ñoom lañ ñuy noonu ñuy ëgg seen kàddu di dànkaaf di wax, dafa mel ni dañuy nelaw tey. kenn ëggtiwul kàddu. xale yi ñu ne ay nangami junne ngi dee, kenn yënguwul. manifestation yi ñu ne bi bëri ci dee, kenn yënguwul. ñu ne ñu ngi tëj ay doomu aadama ci kaso, kenn yënguwul. dama ni islaam loolu day santaane woo ko. waxul ni nañ noppi mukk ci ay yoo xam ni ma ngay takk di yóbbu ay bakkan, yii ci géej ga, yee ca politique ba, yee ca manifestation ya. loolu dama ni ñëpp ci war a jóg, ñëpp ci jóg. mu nekk phénomène boo xam ni
dañuy laaj lu tax boroom xam-xam yi noppi lu jaaxal doomu aadama yi la noppi ci nag danger la dafa mel ni boroom xam-xam yu bari dañoo fàtte seen rôle walla suñ ko fàttewul lan moo nekk ci ginnaaw ba tax ñu noppi kon benn laaj a ngi ñëw boo xam ni moo laaj boppam mooy yéen ñi nga xam ne ay imaam ngeen yéen ñi nga xam ni ay borom xam-xam ngeen yu diine ñu yaakaar ni yéen lañ dénkoon ngeen war a protéger doomu aadama yi individu yi ak société bi ci li nga xam ne mooy musiba yi dal ci société bi ci wàllu jikko yu yàqu ci wàllu safaanoog dëgg ci wàllu tooñaange loolu de islam bi mu ñëwee seen loxo la ko teg islam def ni yéen ñi nga xam ne yéen imaam yi xutba leen ngeen yee nit ñi indi jàmm wax leen dëgg yéen ñi nga xam ne yéen borom xam-xam yi jàngal leen xale yi ngeen génne seeni xam-xam ngeen waxtaane ko li nga xam ne moo tax a jóg islam muy jàmm jooju nga xam ni dafa tegu ci loosu képp koo xam ni responsable nga dama ni ana rôle boobu ak ñi nga xam ne ñoo fi taxaw tey min bari yi lañ fay waxati ci loolu néew na këru diine yi lañ fay ekkati ci loolu néew na te ñoom la yàlla subhanahu wa taala sas ni nañ waar doomu aadama yi liñ am ci ngëm yàlla nañ ko renforcer kooku rôlu imaam yi la ak borom xam-xam yi yàlla subhanahu wa taala nee na li nga xam ne mooy ngëm gi nekk ci doomu aadama yi na borom xam-xam yi taxaw ba nit ñi téye ko ba bu mu leen rëcc su ko defee ñoom lañ ko dénk wan leen ni leen nguur gi nga xam ni moo jara sonne mooy nguuru yàlla nguur gu dul nguuru yàlla day jeex kon war nañ xamal citoyens yi ni leen nguur gu dul nguuru yàlla day jeex te lépp loo fekke te fekk yow borom xam-xam nga wala imaam nga am nga ci responsabilité dinañ la ko laaj ëllëg war nañ jàngal xale yi ak waar leen ak waar mag ñi wan leen ni leen wërsëg bu mu tax mukk doomu aadama jaay diine mi buñ la jox mukk ay millions tax nga noppi buñ la jox mukk ay millions wala ay milliards tax nga noppi ndax responsabilité boobu du sa responsabilité la boo xam ni noppi du sa responsabilité mooy liy xew di jeexal bakkan yi moo xam ci géej gi la moo xam ci manifestation yi la moo xam ci kaso yi fees la dama ni noppi ci wuurut ndax war nañ balaa ñuy egg foofu fekk na xoxal ya tooy nañ fekk na xalaat ya ñor nañ su ko defee li nga xam ni moom mooy rôle imaam yi di rôle boroom xam-xam yi suñ ko doon laaj dañ naan mooy ñu renforcer ngëmu doomu aadama yi ci wan leen ni leen wërsëg mooy ba ca yàlla lañ la jox nga téye ko dugal sa biir poos wala nga dugal ko sa biir compte wala nga denc ko sa biir valise loolu du wërsëg ndax loolu du yàgg waaye wërsëg dëgg mooy bi yàlla subhanahu wa taala yor waaye su ko defee yow boroom xam-xam bi islam def ni soril li nga xam ni moo nekk ci loxo nguur soo dee boroom xam-xam di boroom yitte yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soril la ca loxo nguur ndax la ca loxo nguur poson la ci yow ci sa mission ndax la ca loxo nguur dina tax nga gis dëgg noppi la ca loxo nguur soo ko commencé mos dina tax nga jëlale la warul jëlale nga noppi fa warul noppi nga taxaw fa warul taxaw nga jéng jëm foo xam ne waroo faa jéng moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu teel a wax ni yéen ñi nga xam ne yéen borom xam-xam diine yi ànd leen ak seen ngor ànd leen ak seen sago ngeen fexe ba la ngeen war a am ngeen amee ko te bañ koo séntu ci loxo nguur loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax mu ni al ulamaa'u umanaa'u rusul ala ibadillah maa lam yuxaalitu sultaan fa iza xaalitu sultaan wa daxalu fi dunya faqad xaanu rusula fa xadaruhum wa'tazaluhum kii Anas moo ko génne yonent bi wax ko ba mu ko waxee léegi ëpp na junni at yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni al ulamaa'u ñi nga xam ñooy kilifay diine yi umanaa'u rusul ñoom la yonent yi wóolu woon ba message bañ indi woon ñoom la seen loxo la ko teg ñoom ñoo yor orientation yi
ñoo war a delloo si doomu aadama yi ñoo war a génn réer ci biir doomu aadama yi ñoo war a indiwaat ngor ñoo war a indiwaat jom al ulama borom xam-xam yi umana urusul mooy ñi yonent yi wóolu ba jox leen ndono bi ala ibadillah ñu war koo taxawee ci jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na topp leen borom xam-xam yi topp leen imaam yi maalam yu xaalitu sultaan maalam yu xaalitu a sultaan fii ak jaxasoowu ñoom nguur yonent bi ni fay sa xaalatu sultaan suñ demee ba jaxasoo nguur nag di duggalante ñoom di génnante ñoom wa daxalu fi dunya dugg ci mbirum àddina ak i valeur am yonent bi nee na faqat xaanu rusula ñooñ day war nañ yonent bi war nañ yonent ya fahdaruhum mootu leen yéen ñi leen topp waaye wa'taziluhum bedd leen derul leen dem leen jëlaat seen saawu bopp lii di xadis boo xam ne Anas moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko dànkaafoo ñuy bëri ñi am xam-xam ngir seen kàddu mun di taxaw mun di dëgër mun di jeexital kon mbokki jullit yi kiñ tuddee imam wala kiñ tuddee borom xam-xam fonction mooy fonction yonent yi sallallahu alayhi wasallam buñ fexe bañ tuumaal leen waaye suñ leen tuumaalee seen liñ tuddee crédibilité dañ koy ñàkk liñ tuddee valeur dañ koy ñàkk ñañ to tuddee taalibe yi dëggu dañ koy ñàkk te loolu la imam Jaafar as-Sadiq di wax imam Jaafar nee na al fuqahaa'u umana rusul fa iza ra'aytumul fuqahaa qad rakkanu ila salatin fattahimuhum imam Jaafar nee na al fuqahaa'u ñi nga xam ne ñooy yor xam-xamu diine ji umana rusul ñoom la yonent yi wóolu woon jël diine ji dénk leen ko ngir ñu taxaw ko seen ginnaaw fa iza ra'aytumul fuqahaa su ngeen demee ba gis borom xam-xamu diine yee xat rakkanu ila sultaan ñu ngi sukkandiku ji ca nguur di sukkandiku ji ca gouvernement fattahimuhum tuumaal leen te ngeen moytu te jéem a seet seen yoon te xam ne fa ngeen jëm baaxul su ko defee ñi nga xam ne nag ñoom dégg nañ verset dégg nañ xadis bi déglu nañ waaraate bi ñooñ day mooy ñi nga xam ni dañuy jéem a seet fa yonent yi tegoon seen tànk ci wàllu waaraate fañ tegoon ci wàllu gindi ci wàllu orienté ci wàllu ragal yàlla ci wàllu wóolu yàlla te xam ni yàllaay joxe xam ni yàllaay kañe ñooñu day ñooy ñi nga xam ni ñi nga xam ni dégg nañ ko ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo jar a roy ñoo jar a topp ñoom la ñu war a topp seeni leer di ko gëstu ñoom la ñu war a teg ca kaw ñoom la ñu war a sujootal ñoom la ñu war a rukkóol ñoom la ñu war a nuyu ñoom la ñu war a jege waaye képp koo xam ni àddina bi moo la gënal sa diine ji tax nga noppi waxoo tax nga gis waxoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ban position nga taxawee yow kenn yeyoowul doomu aadama di topp sa ginnaaw naan mi ngi lay jéem a topp wala mu lay déglu kooku dañ la war a tuumaal su ko defee jaamu yàlla yi loolu nekkoon xutba bu njëkk bi xutba bu ñaareel bi di may wax ni jot na sëkk ñu soppi ni ñuy voté ci wàllu fal président ni ñuy voté pour fal député ni ñuy voté pour fal imam ni ñuy voté pour fal njiit war nañ ko soppi ñun waa Sénégal lu tax ñu war ko soppi ndax fal koo xam ne balaa nga koo falati na nga xool kii ngay fal fu mu toll ci yow ak valeur yi nga xam ne mooy valeur sa waa réew fan la toll ak diine ji ndax dafay yokk ci sa diine ji wala daf koy wàññi ndax day yokk valeur wala déet ndax day indi jàmm wala dafay indi ay balaa ngaa fal kenn bul ko fal parce que sa rakk la bul ko fal parce que sa mag la bul ko fal parce que sa mbokk la bul ko fal pour que sa dëkkandoo la mais da ngay seet principe yi nga xam ne moom la indi moom ngay tànn xool ko li la ca doy nga gis ne su fekkee nga xam ne koo xam ne kuy defar la te du yàq koo xam ne jikko yi lay encouragé di découragé ñi nga xam ne jikko yi yàqu la nga teg ko fële donte sa papa la donte sa nijaay la nga jéem a seet ki nga xamee ni intention bu rafet la gëm diina ji su ko yokkul du ko wàññi ngor gi su ko yokkul du ko wàññi kooku nga war a voteel kon ni ñu daan voté nga xam ne su la joxee ñaar dërëm tax nga dem sànnil ko ñu jox la 10 000 francs nga dem voteel ko wala nga dem voteel ko parce que sa rakk la wala parce que sa mbokk la yooyu Sénégal war naa ñor xomm génn ci te xam ni day jeex koo mun a hôtel su fekkee sa papa moo nekk président doo lekk lu ëpp la nga doon lekk doo naan lu ëpp la nga doon naan doo sol lu ëpp la nga doon sol doo dund lu ëpp la nga waroon dund kon war nañ ci ànd ak ngor ànd ceeg teggin donc ñu defaraat jikko yi
ñu defaraat jikko yi moo xam kuñ mën a fal nañ ko xoola mooy président ba dañ xool bu baax carte bi nga téye bul ko xeeb nga xool kan nga koy sànnil kii nga koy sànnil fu mu tolloog gor fu mu tolloog dignité fu mu tolloog islam fu mu tolloog defar nan la def ci yàq nga doog a ekkati carte boobu jox ko waaye jox ko rek ngir intérêt kooku du suñu war gor ñun jullit bëri na ñoo xam ne tey maslahay àddina moo tax jaay nañ seen diine moo tax woykat bi ne woon nu raqiu dunyaana bi tamziqi diinina wala diinuna yabqa wala ma nu raqa nee na ñun ñu ñàkk fay dang ci ñun parce que valeur u diine daa taxaw valeur u àddina taxaw ñu xeeb valeur u àddina bi ñuy dagg ci suñu valeur u diine di ko dab daaxee ci àddina bi pour mu rafet su yàggee duñ amati diine duñ amati àddina te dañuy gis ni ñu bëri jaay nañ seen ngor ngir place jaay nañ seen ngor ngir xaalis jaay nañ seen ngor ngir feeñ yooyu nag lu jar a taxaw la war nañ ko mën a passé nag moo tax képp koo xam ne ñëw na war a jiite réew mi wala jiite assemblée wala mu war a jiite quartier bi wala mu war a jiite jumaa ji wala mu war a jiite njaboot gi war na nekk koo xam ni jiite boobu il faut mu nekk borom jikko ju tedd nekk borom diine nekk koo xam ne day defar te du yàq waaye loolu dañ ko négligé parce que xale yu bëri dañoo dévier tey déviation bi fees na fi dell li dévier xale yi ba nga xamee ni daanaka xale yi gëlëm nañ jaaxle nañ mag ñi ci lañ ndax soo xoolee xale yi dévier nañ seeni ci wàllu expression waxin soppi nañ waxin waxatuñ wax bi nga xam ne moom lañ miinoon ci seen papa ak seen i maam dañu am seen langage bu bopp boo xam ni langage bu garaaw la soppi nañ seen wàllu solin sol bi nga xam ne moom la islam wax faaleetuñ ko seen solu aada faaleetuñ ko jéggaane nañ ay solu ñeneen di royee ca télévision ya di royee ca internet ya di royee ca whatsapp ya di royee ca leneen kooku itam déviation la bu am ci xale yi nga gis ni dévié nañ ci wàllu jikko da ngay gis ni xeeb nañ li islam ni na nga ko jikkowoo yaa ngay seet ci yeneen jikko yoo xam ni moom ngay wàlli yaan jàpp ne loolu lu demee ni kii rab ñu tëm ni rab bi su ko defee nga baral sa làmmiñ jël ay kaddu yu ñaaw rab ko ba ñëw di ko kii sànni sa bopp laxas ko laxas ko ba noppi wattu nu la neexe sol lu la neex mel ni ak dof buy wax li ngay wax amul njëriñ kooku islam daf koy tere te xale yi dugg nañ foofu te ñu weddi loolu tax na weddi nañ yoon wi nga xam ni moom lañ xamoon ca bàyyi yu njëkk ya ak maam yu njëkk ya te dara taxul lu dul kenn ku nekk mi ngi dàq rek intérêt ko ci dugal kenn ku nekk lu ko intérêt laaj rek fi mu nekk mi ngi koy jox soo ñëwee réew Sénégal lépp loo xam ne soxla nga ko génneel xaalis lépp loo xam ne soxla nga ko diggee ko ci place lépp loo xam ne soxla nga ko oote ci communauté dugal foo oote léegi suuf si fi mu nekk nii dafa nangu loo ci jiw mu sax suuf Sénégal ci wàllu jikko fi mu nekk nii dafa naat loo ci jiw ci mbon rek mu sax fi mu nekk nag moo tax ñi borom xam-xam tiit nañ ñi nga xam ne sell nañ ñi nga xam ne ay imam am nañ problème su ko defee dem nañ ba bàyyi amatuñ capacité bu ñuy freiner seen doom yi ndax yàq gi vitesse bi muy daw papa yi tal amatuñ maanaam lu koy mën a téye ndax portable bi nga xamee ni as lu ndaw la mën nga ko dugal sa biir poos àddina nekk ci biiram àddina loo bëgg a xam ci àddina soo duggee Google da nga ko fa fekk loo bëgg a gis ci àddina soo duggee internet di nga ko fa fekk koo bëgg a jokkal ci àddina soo duggee ci internet jokkoo ak moom lépp luy secret wax ju ñaaw mën nga ko fa dugal tëj ko seq ko ki nga xam ne moo la seqal loolu ci boppam appareil boobu amul benn parent bu taxaw war a mën a taxaw def warugaram ci contrôler doom bi ci portable am boobu dañ ciy tiitaru sax ni man de sama sët bi moo ci xam man xaw ma ci portable bi dara sama sët bi moo ko xam yow li tax xamoo ko te yaa jur baayam ba noppi baayam jur ko mu nekk gën a tuuti su góorgóorloo ba xam lu portable bi yow góorgóorlu ba xam lan moo ci objectif am la di ko contrôler ba xam su ubbee moom ñaari ci lan lay xool ndax ay leçon la da ngay toog ba nga bett ko laaj ko xool ko li muy seetaan lan la li muy liir lan la li muy bind lan la ki muy waxantee kan la yooyu war sabargar la yow jullit defoo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waylun li awlaadi axiri zaman min abaihim qila ya rasulallah min abaihim almuminin
min abaihim mushrikin qala la min abaihim almuminina la yuallimunahum shay'an min alquran wa iza ta'allama awladuhum marru wa radaw anhum ardan yasiran min ad-dunya fa ana minhum bari'un wa hum minni bura'a yonent bi ca jamonoom mu ne yàlla may woon benn jamono juy ñëw xale yëpp taskore nañ ñu ci bëri texeyit nañ ñu ci bëri yàqu nañ te seen bàyyee leen ko teg sahaaba yi ne ko xanaa seen bàyyi yooyu ay yéefar lañ mu ne mukk ci àddina pourtant seen bàyyi nee nañ ay jullit lañ waaye dañ leen dul jàngal dara ci mbirum diina ji di leen jàngal dara ci mbirum alquran dañ leen seetaan xale ba sax su demee ba ji ma gis ci mbirum diine dañ koy découragé ndax li ñu soxla si moom mooy benn poñete àddina bu ndaw boo xam ni moom la ñu soxla ci xale bi moom la ñu séntu ci xale bi ñu ngi financé xale bi ngir loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ana minhum bari wa hum minni buraa man de dañ naa ci ñoom dañ nañ ci man duñ ma gis yomal xiyam du ma leen gis duñu wax ak man du ma leen waxal du ma leen ràngul loolu nag mooy point boo xam ne jar na tax nga rey sa bopp ci say doom di ko contrôler su ko defee da ngay xool parents yi ñoo teg xale yi lu bëri parce que ba mu amee juróom-benni at juróom-ñaari at xale bi yeewoogul waaye yaa koy wommat ba école français ba nga dugal ko fa lu ñu laaj ci fourniture yaa génn jox ko saa yu buggee tardé yow yaa koy encouragé mu dem bis boo xamee ni dem na bay def diplôme yaa koy contrôlé su fekkee am na diplôme ca français ba yaa koy encouragé nga koy topp di ko topp di ko topp di ko topp di ko topp su fekkee am na benn faay lu mu tuuti tuuti ci français bi nga xas ko lu mu am ci succès tuuti nga encouragé ko jëndal ko neexal foo toll ak moom ci diine ji di jar a laaj ko foo ci toll ndax xaaj nga xiir bi nga xiir ci côté boobu xaaj nga ko fukki xaaj jël fukkeel ba jox islam déedéet leen rek nga am dimanche nga ne ko demal ci daara ja demal daara Baye Mor demal daara Baye Modou demal daara Baye Samba demal daara Baye Demba kañ lay génn kër ga 10 heures kañ lay daan génn kër ga 8 heures école bi di ko laaj foo toll laaj ko say leçon su ñëwee yow foo koy laaj fenn lu mu la jaral loo dara ma ne ñun nañ vérifié waat suñu bopp ñun parents yi te xam ni ñu ngi ci ay erreurs yoo xam ni soo moytuwul dinañ am problème ndax yawmal qiyaam yàlla subhanahu wa taala wax naa ñun lu leer nee na yow su fekkee nga xam ne yaa ngi jaay ni jaamu yàlla nga yaa ngi oor yaa ngi natt mburum koor yaa ngi dem Màkke yaa ngi saraxe julli du la raw ba li nga def wóor na leen moom dugal na la àjjana yàlla subhanahu wa taala nee na su yawmal qiyaamee bañ réglé la dinañ la réglé de suñ la réglé nga at war a bokk ci nga xam ne at mee nañu war a dem àjjana yàlla subhanahu wa taala nee na mu ne malaaka yi yóbbu leen ñu xëcc ci doom ji vérifier gis ne xale bi manqué na ay points yu bëri ci wàllu diina ji yàlla subhanahu wa taala ni malaaka yi nee leen aw waqifuhum innahum mas'uluuna arrêté leen parce que laaj bi des na ndax seen doomam yi échec moom am na ci part de responsabilité ñu indiwaat ko suñ ko indee ñu laaj ni ko maa lakum laa tanaasaruuna pourquoi jàppalante wala noonu ak xale yi ba li nga def nii ñoom ñu def ko ba fi nga war a dëggu xale yi war faa dugg kon di nga taxaw amal na àq dinañ jël àq googu loolu il faut ñu bàyyi ci xel xam ne àddina nekkul maanaam intérêt kese su ko defee loolu responsabilité la boo xam ne dugg na ci papa yi xale yu bëri dara lañ xamul ci diina jekk yoonu diina waaye ku leen di corriger xale benn affaire la am ku koy orientation rek lay xaar ci orienté ko rek waaye néew na ñuy orienté boo xam ne bu sérieux la wëlbati ko xas ko sa morom yaa nga ne ña nga dem jàkka rek loolu doyul ni nga sonne ci wàllu intérêt addinaam sonne ko ci wàllu intérêt àllaaxiram te xam ne àllaaxira moom moo ëpp doole addina wa innal aaxirata la hiya al-xaywaan law kuntum ta'lamuun yàlla nee na dund nekkul àddina de dund nga àllaaxira si ngeen ko xamoon war naa jar lu ne war naa jar nga jaay sa àddina jënde ko sa àllaaxira moo tax kon jaamu yàlla yi damay tëj rek fii yàlla subhaanahu wa taala di tëje yàlla subhaanahu wa taala nee na alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah yàlla subhaanahu wa taala nee na man seetlu naa xool nit ñi ba léegi xanaa jotagul xanaa li may wax ci alquran ji xanaa jotagul ba léegi xol ji ragal yàlla xanaa doy na nag pour nag li ma wax xol yi yëngatu ndax jullit ñu koy xamee ci xol bi yëngatu ñu jàng alquran xol bi yëngatu ñu waaraate xol bi yëngatu ñu jëm waaye koo xam ne suñu wax mbirum diine sax yow nga bàyyi ko fa su fekkee football la nga toog seetaan
su fekkee lamb la nga toog seetaan ko su fekkee journal télévisé nga toog seetaan ko war faa mën a def 30 minutes 40 minutes 50 minutes nga mën faa def 2 heures de temps 3 heures de temps waaye mbirum diine suñ ci defee 3 minutes nga def ëpp na diw moom dama julli ji fa parce que xutbaam dafa gudd diw dama fa julli ji parce que loolu ci boppam ay musiba la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala maanaam nit ñi dugal nañ ko seen xel yàlla subhanahu wa taala moom lay laaj naan alam ni ndax jotagul lillazina amanu ñu ni jullit lañ an taxsha qulubuhum nga fekk ragal yàlla ci seen biir xol ragal yàlla ci xol bi tuuti la nekk li nga xam ne moo tax jar na marabu yi lii mooy seen rôle fi leen di xaar mooy ñu fexe bi di fàttali wàllu doomu aadama yi di leen jàjj di leen wan ni àddina bi salle d'examen rek la dañ fi defee examen mais ñi apte ñoo war a dem salle d'honneur ba te mooy àjjana kon ngeen baal ñu àq li mooy waxtaanu tey foofu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh